asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal nag jàmm di ñaan at mi ñu dugg yal nañ ci dugg bismillaahi rahmaani rahiim yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu ñëwoon nag di wax tuuti ci Cheikh Yérim Seck ak Wally Seck ndax Cheikh Yérim Seck nag accusé na Wally loo xam ne doy na waar ndax nee na Wally moo yàq un café avec te loolu doy na waar ndaxte signé na ak Wally nee na pour mu ñëw ci foire bi Wally ñëwul te Wally yàqal na ko lu bari Wally nag war na mun a génn wax ndaxte bu ngeen seetloo ñu bari am nañu problème ak Wally te ñoom ñooy génn di wax ku ci mel ne Guins Thiès wax na fi lu nekk te Cheikh Yérim signé na ak Wally contrat te Wally respecté wul contrat bi ba nee na wax na lim koy wax ndax dafa jël risque bu mag ci Wally risque yooyu nag kenn xamul risque lan la mais Wally war na mun a génn nag wax ak fansam yi wax ak ñi ko bëgg pour sang derem waaw ndaxte weddi tuuma du ragal kon nag Wally génnal wax ak say fans ndax accusation yi rëy na lool ku nekk ngi wax gauche ñi di wax droite te boobu ba léegi dégguñu la na nga jéem a nag wax ak askan wi ñu xam ci loo nekk ak affaire bi nu mu demee ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.